of the emotion of see Kilifam why Ligi Jamano be civilized with you. Hale kia won Kilifam. Banjul nak rewiye pa ko boka neku nerek wa banjule ko mo dede ñun ñepp ko boka because is the seat of government ku nekk am nga ci wala ku nekk am nga ci ciir banjul banjule amé tay na ba dal na fay banjul banjule assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh suñ mbokki rewi gambia doore ko carton be koyna bara be passé mass ñu ngi di nuyu kenn ku ci nek turam ak santam fu way muna ni fi ci bir rew mi ak bitim rew fatali wat lenne yene nge setan sen programme yi bañ ko dem baye ko fi ci GRTS television suñ ne bañul demba amna lu mo wax jaar jaari bañul bañul naka la nekké won naka la deku way nekkon naka lañ doon jëflanté digënté julit ak chrétien boba jamono bañul am aada ak ciosan ci bir aada ak ciosan bobu nak ñu bëgga netali xew xew yi fi amone way ñanako netali ñako fekke ndik olof dafa ne tumu ne du tew mané ko natal ki len di defal waxtan bi nak di oncle sol jagn tay ñu set ci suñu ben koto suñu bay suñu mam suñu nijaay ko xamne amna lu mo meuna netali dem way li ño def rek moy bayiko mu nuyo ak askan bi netali ñu assalamu alaykum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh as-salatu was-salam ala rasulillahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam taslima alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim gana buñ santé yalla julli ci yonenté bu tedd bi mangé nuyu suma bay alaji PO Ndiaye ak di ñaanal suma yaay aji yande drame mo mi nga xamne dafa jitu mangé nuyu wa rew mi yépp di nuyu wa Banjul suñ joggé ci lolu mangé nuyu wa GRTS di ko jaarale ci Sol Diagne ak cameramanam bi ñu ko wax Sol assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah koto gana buñ jitalé nuyo ak gérémenté bi nuy ci sang bi nga xamné moy sangi koto Ousmane ñu bëggona xam rek niñ ko waxé ci biir programme bi né Banjul demba lañ wax tay ñu doré ko sa kelifa yi ñu né PO Ndiaye moy sa waju bu ko kanay won PO Ndiaye waaw Souleymane lolu mom dina ma neex pour ma wax ci man suma papa Ndiayen la joggé nombre tout sam ndiak suma papa ngi tuddu Alhadji PO Ndiaye ñuko wax jarga jarga moy won mamam mom mamam lañ ko tuddé suma papa Ibrahima Ndiaye ko jur Ibrahima Ndiaye Ablaye Ndiaye jarga ño bokk ndeya bay maram jon mo len jur ñun dañ am mam ci jonen maram jon Saliou jon ño bokk ndey ak bay maram jon mo jur Ndiaye ni suma papa nak Banjul la judo mu ngi judu 1920 21 ci la judu fim nek ni mu ngi ci kër gi amna 102 years old he is 102 years old dafa fekkane mak la rek waye man wax ji ma wax ni mom tay moko warona wax parce que mom fekke na demba fekke barka demba yaayam mu ngi tuddu Aissatou Sy
Aïssatou Sy tafsir Mamar Sy moko djour Mamar Sy gaybuna Sy moko djour gaybuna Sy ak demba buna Sy mi nga xamne mo djour Alhadji Malick mu djour Mam Ousmane ño bokk ndey ak bay so man suma mami wu ci suma wali papa yayam wa tiwa won lañ suma yaay aji ngeenar njay moko djour suma yaay tu aji yande dramela tuda aji ngeenar njay moko djour aji ngeenar njay ak nyaanya njay mi nga xamne mo djour ken bugur djeng ayda djeng choro djeng ken bugur djeng mo djour khadisi se mi se yabasirou jawar khadisi se sun ñaari mam ye bokk ndeya bay Alhadji Abdoulaye Dramé moy bayam Alhadji Abdoulaye Dramé Mustapha Dramé moy ko djour ci Allen Street ker ñom Abou Dentine suma nijaay la mën na wax de dal ñun ci yah yu bax lañ joggé jërëjëf jërëjëf Alhadji Ousmane motax ñu né xam sa bop dara da ganna bo xamé né xam nañ kanay sa waju ko ak sa waju ci légui nak ñu ñëw kanay Ousmane Ndiaye jaar Ousmane Ndiaye bété ba jërëjëf Souleymane man comme nima ko waxe Alhadji PO Ndiaye ñuko wax jarga ak aji yandi dramé ñoma djour man may sen second dom sen taw Omar la tudon koku dafa gañu way fim nekani man may taw ci kër gi man nak suma mama ma yar suma mam Alhadji Abdoulaye Dramé moma yar ci Lancaster number 89 ak number 3 Lancaster fiñ dan oyé sa Daouda Diack Ndiagen koku nga xamné tégal na ligéyal na Goldsmith be ligéyal Queen bi gol ay dumtukay koku ñepp ko xamone ci adina ñuko wax sa Daouda Diack fofu Baynes dafa dandal ñun mi gis nañ Baynes féké nañ jamono Baynes man fofu la juro fofu la yaro man ak ñom Iliman Cham ñom Ablay Diack ñom Boli Diouf Mohamed Diagne domi Bounama Diagne Ablay Diagne Tidiane Ba ñun ñoo yaru ndor Alhadji Omar Ndiaye cha Gloucester Street ñun ñu nekk ci Sam Diack ak Lancaster Sam Diack ak Lancaster fa lañ doon foyé fa lañ daan footballé bé magaf duga school way ñun bala ñoo laata duga school dañ ñu dafa dalal dara man suma magi bay ñuko wati ci ñay moma ñeka jangal dara street koku mo ñu jekalil suñ janga dara man ma suma raka ñu ko wax serigne bay ndjay ak magu ndjay seydou gay sow ñun ñi ñep ño bokon dara di janga dara ba waxtu school joté mohammedan infant school fofu len dalé school ñu amone ay teacher yu ñëw Mrs Godat ak Mrs Demba ak Mrs Savage ñi ñëpp wa banjul lañ won ñi ñoñu doon teach ba joggé fofu ñu dem Mohammedan school bi nekk bokul ñun ñoko teachis boba jangal bi amul ci kisaka dé da nga sit common entrance so passé nga dem high school ñaari high school ñoo nekkon banjul fi
St. Augustine's High School at Gambia High School. Aida nga pass nga am entrance o nga pass am scholarship. Man ci ma sit comme entrance. Wow. Man ma ku ñowa Ibrahima Bari. Ñun ño genn ci 1965 mu ngi tombé independence. Ñun ño tuji Gambia High School. Way tax di nga mëna fatélé bu lanay won sa mark. Those days lool du mëna ko fatélé ko dé. Wa ci ñu dem. Way xamna né dal school bu yëm mako bit comme ni mëna ko walé. Man nak dama amone lock because ki ma dan teach primary 6 di ma study moy suma papa Ticha Ndjay koku daf ma dan tecc ci classe bi di ma dor dor metti ne ma fo nga jang fo nga pass ta reccu wu mako teyo ma dem Gambia High School in 1965 1965 man ak ñom Benjamin Ka Francis Jones Kumba Cisse Mariama Jack ñun suñ class bi 1965 ñep they are intellectuals ñep lañ jang am ay degree jité ci dëkk bi fi nekk fi ci dëkk bi ay kilifa bobu lañu wax class of 1971 class of 1971 at the Gambia High School. Why? Because it was a class of distinction. Class B munulo xame from A ak from B because they were all intelligent like dan bitante. I am one of the outstanding students. Kumeli kunyo Bori Touré. Bori Touré is in America. Koko American si bayun kuta munyipsi. Koko daf dan bit class B in all subjects. Koko mom lenen lawa. Ngam fa nyom Halifa Mass Diop, nyom Benjamin Ka, nyom Francis Jones. These are very intelligent people. Wow, no, I distinction certain than gene. Wow, better na bin deme jeli O level. Can fail out class me. A class of how many? A class of almost 60 something. It was nyari class na. Kanga A and B. Wa A and B, no dan def the same subjects, no dan def the same exams. Dan dan bitati. Ken munta ham. Gana bo len jele o levels be pare biñ jele o levels be pare man port ñoma recruit Ports authority Gambia Ports Authority time bobu ñu ko wax marine di marine dockyard fofu la ñëkke ñu yobu ma pour ma nekk a ship builder shipwright supply def na for 1 year port bi advertise ne dañ bëgg pilots James George he was the managing director of ports by then the, not port but the dockyard Captain Sala was the managing director and Captain Ogosa was the harbor master nga am Sirif Hyderabad he was the administrative director manager sirigne why before ñu dem di recruit from outside we have people with good certificates here and intelligent let's ask them whether they are interested man ci dama James Joy approach ñama you are doing ship building now but there is ship pilotage vacancy available. Will you like to apply? Manako, of course. I would love so because time bo mangi gis ni dawal gali captain di dem di ñew. And I love it.
nonou la appelé ñu djel ma as a trainee pilot man ma Khalifa Ba ño nekkon together suñ training ñu ko daan amé on board lady right bobu capitaine George Sar ak capitaine Djibou Ndiaye ak capitaine Félix Gomez koku man jagal won fé ñu diko wa fé ak Doudou Fall ak bena jola bu ñow wa pampu ñoñu ñoy won Kota Mastasi George Sar di capitaine bi ak Djibou Ndiaye di capitaine ci lady right ci lady right bobu ñom kamu ñaan retire ne di ñoñu retire ñi ñoo jël over dañ dan dem ma Khalifa ku nekk dañu def one trip with the lady right from Banjul to Bassin bobu ñu ngi dan ep tourisme bobu tourisme mu ngi dox Gambia so dañu ep tourisme from fi ak passengers ak bagage trade bi dox diganté Banjul be Bassin deka bo dem amna trade dayante wéci wanté suñ agé bassé tori suñ épp wacha féké amna tori yo xamné lan over lan lañ ñëwé ñoñu épp ci gal bi ñi wacha duggal ci moto bi jëlu ci waat combo and baaju li lañ nekké lady right dañu daan jangal li ñoo oyé navigation by lan dañu wax né fi fi la xéer yi nekk fi la sandbank bi nek be ba nga agal li bassé because river gambia bi yépp dafa bari ay sandbank ak bari ay xéer amna ci fo xamné sa fi Moussa Molo don jémas sekan mune ndax british bu mëna toy romba ci ko fu naxari won la pour naviguer because area bi nga naviguer It's not more than 10-15 meters. Fofu la lady ride di wara jaar. So moye rek yang ci ko heri yang ci ko sandbag. By the river of Gambia. By the river. Ñun fofu len ñu jangale navigation. Jangal ñu naka la ñoo costé gal. Jangal ñu ngelaw. Because gal soko costé dafa am three factors yo xamne dang ko wara bayyi xel. Ngelaw li ban bor la demé current bi nek ci bir geej gi ban bor la demé ak deepness bi nek ci waaf bi because yene fo nga wara sani encore pour mëna ñeu alongside because tidal streams yi ak ngelaw yi it was not easy pour defut kuñ jangalu trade bi nga ñew di Costa Gal doko mun waaw Costa Gal trade la boy jang fofu lañ nekk di jangal ma Khalifa be after 2 years ñu alaw ñu ñuy dem ci Sahari Gerte ci Sahari Gerte yi ñoo daan joggé fi Banjul dem be kawo Ocean Liners yo xamne dañoo joggé Hiro dañ len di naviguer be kaw ñu kep gerte ñu naviguer len indi len fi ñu continue dem ñoo that was when kañ la won this was in the 60s late 60s because man mangi sorry in the 70s early 70s because man 71 la bay Gambia High School 71 I was at the point so time bobu lañu don train When I was trained for 2 years, man, I was lucky. Kima dan andal di dem kawul di yobu gali. Moy kun dan oye pilot Wally Sanya. Lahu kuma. Di kumuna lige. Man koku moma jok fit ci geej. Moma jangal lige ci geej. Koku gudi la dan dawal gal ci river bi. Ocean Liners di ko yobu be kawul.
goudi. Why goudi? Because of xam nga mom dafa am fit ta su dawale goudi dafa aga kawru bala borni set su suba rek mu costé gal gi gay dor ligay ba pare capitaine yi nek ci osone line ci dañ dan pare pour feyla pour anko gal gi because at night gal gi dañ ko wara anko waru ta daw because yaangi am small vessel suñu daw ci geej gi at night ba pare at night la do gal yoyu dañ rew dina suñu gal ñu trek les grade lañu traîné ay dispute des master des vessels mu wan la rek gambia nakala amé hel dañ dan jëli gerté kawul bo kawul mil ba ngeen dox 24 hours dan di mayo ñu fa liggéey gerté di liggéey diwli tous dess nit ñi dinañ fi diwli ni amu di fi am légui amu to diwli ni gerté mo fi da na am healthy yi ñu ko liggéey saaro yi ñu ko liggéey kawul gana after 2 years yoyu bima traîné ba paré man sila dem Norway. That was in the 70s. In 74, I am Norway. 74, okay. Mangi 74, mangi Norway 74, but 85. Man 85 la ñi ci wat from Norway. Bima nekké Norway, mang don dem ben college buñ don woyé Bergen Nautical College. In Bergen. Dem na benen college buñu wax Kongsberg Nautical College. Way suma pre college training mang ko defé ci ben school buñu waxé Hatzels Folk High School da fa Simen fofu la jangé because Norway deki geej la these people are the Vikings. Norway is a sea nation. Fofu la jangé di liggéey ci sen gal yi di sem man dama dan sel ci Norwegian coast bi. Norwegian coast bi is one of the hardest coast in the whole world, one of the toughest in the whole world. Because during winter, storm regular, fast storm upon soft storm. Popular in fact, North Pole Binet. If you sail there, you cross the North Pole. So cross here the North Pole, then light your certificate. That's the law of the sea. I'm certificate net crossing on the coast. Bima joge ci coastline si liner si ci la dem ci international line si nga xamné dama sel Europe, America, Asia, man dem na fu nek ci adina bi worna betay amul fuma dem waw bima joge fofu ci la ñew fi holidays. Man planu won pour ñib ci dé way holiday la ñew ma ngi jënd ay moto yu bari indi walé ko pour jaay ko fi ben ak gudi ma tok suma papa yone koluma ma ñew uy ko ma fekk mu ngi tok suma yaaya ngi tok suma jaalé mané waaw lu ew da ka ma def dara suma ko né ma Ousmane togal ma tok mune ma yo xam nga ne fim nek ni yaga nga yo yaga nga fa over 10 years yobu nga suma domi yeb because man dama yobu walé won suma rakay bu ma fa demé be sétu suma rakay goor suma rakay jigen dama len indi Europe ñom tam ñu am better education mune ma légui yobu nga suma domi yeb da paré yow nga dem tok yow nanguwulo ñipsi what is the problem because dega na ñu ne jang nga jangé sel ci gal yi nako wa lool deug la dama da nga wara ñipsi fekk dos des Mr. Wada moy won permanent secretary minister of defense ma gis ñuy advertise pour they want Gambian commanders
navigation commanders in the Navy, because to those days, mm-hmm. Ghanaian no head on Navy. Mm-hmm. That was which year? That was 83, 84, and 85. This was in 85. Ghanaian bunyawa Captain Jesse. More head on the Navy. Wow. Boba Kukwe Sanyang who be passing us. Young the British Army training team. Why Amun won a naval captain Bo Hamne is a Gambian Muneka at Jesse. Smoke on you, Nema Kai. I'm going to be a soldier. The madam definitely put training. Suma je hale recruit training. Then dinañ ma yobu ci navy bi ci marine. By then it was called the marine unit. Marine unit. Not a navy. Ñema dinañ la yobu ci marine bi. Mané waaw. Ma tok fi suma holiday ci dégg bénn bës mu ñëw jël ci mané na da nga wara dem recruit training. My brother. Du ci xande way bobu yene ngi dekk fan bobu man ma ngi dekk Samdiak Banjul ñu ñew jël ci ma bobu amaguma jabar sax waaw man ma ngi ñipsi amna jigeeni tubab bu ma dekkalon koku afta sax moy won di prime minister of Norway ñu ko wa Arna Solberg waaw so mané haral dama naxata suma papa man suma paré rek ma ngi amé suma return ticket dama naw rek dem delu ligété ami bi bo duggé be sañ jéna jéna way bro dama dugga man xawma kagn la gëjë train ci adina la ilaha illallah ni bu gamaré ci dril daw dril training physical training bo xamne man musuma gis lu mel non hay ma ewu rek ma pack suma bagage yi dem fekki ndaw ne ko man duma bado la this is not for me dama dem okay mune ma no sinay bi kagn xass nga sign ba pare rek da nga muñ rek yow tomorrow you are going to be an officer muñal rek fekam man ma press jagn press mena press jagn ak madike coca johnson samsudin sarbi ñun ñoo nekk door cadet officer dara bi indi army bi di British army training team dafa am lu ñoo oyé command tasks dara sitoon exam dara nga nekk cadet exam la la wadé ci bir class ñu assess la set la whether you are an officer material so nekul officer material so amé PhD sa duñ la jël dou sa British an ñun suñ baaj bobu ñun ñi démon pour recruit pour officer cadet exam we are all graduates. That's the first time in the history of the Gambia Army, Gambia Security Force. Yep, they are all graduates. And then you have great training for 2 years. In the Gambia here. It's not Lolo Amok. Credit, 2 years. Lolo British here, you know. So we were giving British training. When you have credit, we were fully commanders. Dañu jël parade dañu def lu nek lo xalat you can train a plateau you can train a company by then we were cadets ci lañ door diñu jël bena diñu yone abroad pour ñu dem ci military institutions man ma wara dem with the American Coast Guard
ñoo ñu seen fi team team bo xamne lima wara demi defi america dañ ma ko defal fi def nga ko be pare ah so ñu defal mako fi fi lañ ma commissioné man I have had double commission presidential commission and institutional commission all in the Gambia ñu yobuma ci marine unit ñu ñoo daan dem ñun suñu training dafa haar ko ci lañu bi di british ha ñu do what we call bush training da nga def bft basic fitness test da nga fire ci reñ bi with live blood and blanks bullet yo yeb dang ko use ci reñ bi at kasakunda kasakunda reñ bi yagana that's the range of the Gambia national army so fa joge nga ñew ci assault course bi dañ amone luñ doon oyé confident assault course moy disa command task yo xamné da nga daw ba paré ñew diko def ay pipe yuñ gas yo xamné di a 50 meters mu ci ron ndox da nga duggo ci bir pipe yu fulo gena 50 meters ma la wani du ci a so na me ñum sa fogna ben tay ñu fa nga duggo ci bir pax pax yo xamné ay bag waya nek ci ko ci ron ndox mi nga wara fey gena pax yu da nga daw di ek ay maraj maraj yo xamné ci kanam gi yeb safara la safara so dou ko wara ek top jalla we were physically fit dan dan da 1.5 mile bft 8 minutes 7 minutes 1.5 mile I'm telling you that we can see four kilometers wow in 7 minutes 8 minutes yangi am sun boy sino way ñom madike madike comes to cha madike was an excellent soldier koku dafa dem pakistan win batina ono bit the whole pakistani institution gambia ziakur al moko commission madik nga am ñom press jaay am ñom gasama am ñom nour cham all these boys then win batina ono in their institutions ñoo ñep ñoo nekkal orkenet kon suñ mbokay yi nga xamne yene nge setan sen programme bañul demba fateli wat le rek ne suñ koto Ousmane Ndiaye lañu waxal dig ngeen jaar jaaram mu metti won lol te mu nek ko xamne boba jamono muy di force gambienne ko xamne fogna mo li don navy bi way bobu marine unit lañ ko oyé xamna ni nak waxtan bi buñ ko topé lol sa jaar yaar mais dina lañ fay fanan mën nañ fay fanan fananat fi parce man dama joggé ci ami bi dama délu wat bark di port waw nek port ñu yobuma ferris ma dajé wat fa ak khalifa ba was the director of operations ma ñoo nek assistant man ma mom ñoo nek door pilot so we run the ferris in the Gambia here man mané kon di facto head from Banjul to Bassé to Fatoto all ferries were under me so bobu benen jaar la bo xamné du jeex fofu la nek be retire kon sante yalla ban ya nga retire man ma ngi retire 2011 way dama retire bi yaya jame delo minister Baye Lamine Diop was the direct he was the minister of finance mu dem ferry sang don am ay jafé because experience people yeb dañ bay won mu jëlat ma contract so nek na fa 3 years on contract bi pandemic bi baré ni after ci la bay lolu sa jaar yi ligé légi ñu wo ñu déllu waat
bentay ci sandawiya Ousmane Ndiaye jaarna yu bari place yu bari yon bu sori bari dekk way yep nga jenguko legui nak ñu bëgg tel ci wa tuti Banjul Demba ba Banjul soone Sam Diack Sam Diack nek ci xoli Banjul digi Banjul jaar jaar yu bari di fa doon xew wa legui ñu bëggona xam rek sa ndaw ya na nga ko dundé wa xam nga bala ñu agal ci ndaw ya bi ya ngay wax Sam Diack nekkon ci digi Banjul yu bari daan fa xew Sam Diack ku aman xew sabar Sam Diack nga ko indi PS Ndiaye fofu lañ daan oyé tatagi tatagi waaw so dégué ñu né tatagi fofu kenn mënu fa win PS Ndiaye because fofu fofu la Saloum Saloum ñi dëkk ñun suñu mami Saloum Saloum lañ joggé Saloum in Sénégal bo Sénégal ak Gambie ben la suñu mami fofu lañ joggé ci xaré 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 maba jaxum yi ñu bari ci lañ ñëwé fi Gambie tok fi déro Sam Diack dafa nekkon place bo xamné dafa famous ñun fa lañ dan footballé ngone ko Sam Diack dafa yaatu won torop buda so ñun xalé li Lancaster Gloucester Perseverance area bobu yépp fofu lañ lan dajé di challengeante di football waaw so ne Sam Diack nak Sam Diack day ben tay tay ji nga gis ni Sam Diack lu bari dafa day xew ben tay dafa day def programme yu bari man nak ñun biñu nekk xalel so amé 7 8 9 years be wara dem 10 years da daan duggal neegi goor neegi goor de moy manam lil moy lil because fo gisé yar amone bu ñëkama dañ la yar ci school bi dañ la yar ci daara ji dañ la yar ci kër gi dañ la yar ci lil bi gos dañ dan am suñ la xarafalé dañu def mbar su suba yena ngeen dem tan bi ma ngeen dem tati bari fofu ngeen di endu be guti ngeen do rañu duga ci ci kër jigen du fa duga yaay ala mbar bay ala mbar ya sa salbe ye fa nek da bo nekay ñun do lekay yappa do lekay jël dañ la ko ayé amna secret bu ci nekk ñom secret bobu mom mënu mako wax ci biir télé waye amna secret bu fa nekk ñu ne soko lekke ni la def ne la def so do lekay yappa do lekay jël sa one month one and a half month bi nga nekk ñu ne yépp malo rek nga lekk ak sauce malo sauce rek nga yar e paré dañ la dor lengue lengue waaw da nga lengue bu baax sa so gene da nga xam xame sa sa salbe mbari da nga am botal am kumax gis nga ñun ñom pas si di ngay dem si yalla ci yalla ko yalla yereem taxare ko wajja alaaji babu samba bay gëwel lu mag yoyu ñom pa sulay ndjay papi mam tamsir ndjay papi mam tamsir ndjay way yoyu ken dafu len balam balam ndukhi balam tiaga ñu dañ daan woy way diñu ci mëna ñamal tuté ndax ñu xam la lay balam xam nga juddo fi nay yaro banan tegu ndjax tegu ndjax na ngeen ko fa CPTB lel fa jamaja jaaji kajmor samedi swel jifi yonga khayra mumre mumre deju sa say falu falab dagan sampilaran dox di ndutan
dox di ndoutan dox di wégué jaan di ma xol boti sasay taxi ndoyo xaluma yaay tak Thank you.